jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi jël cant ak ngërëm di leen ko jagleel jàpp naa ni léegi nag leeral nan région yu bari ñëw nañ ci région bu Dakar ñëw ci Fatick Thiès ñëw ci Ziguinchor Saint-Louis ñëw ci Kolda Louga waaye tamit Kaolack Sédhiou Kédougou Kaffrine kon mu desee ñu nag 3 régions yi nga xam ni mooy 14 régions yi nekk ci Sénégal Tambacounda Diourbel ak Matam kon ñetti régions yooyu moom moo des muy Tambacounda Tamba Diourbel ak Matam région de Tamba la ñuy leeral région de Tamba am na département bu ñuy wax Tamba ak Goudiri ak Koupentoum ak Bakel mu am région bu ñuy wax Diourbel boobu région am na département Bambey Diourbel Mbacké mu am région Matam Kanel fa la nekk ak Ranérou ak Matam kon yooyu bu ci nekk am na noo fay wootee région de Tamba bi ñuy leeral région de Tambacounda ak Goudiri Yewwi ñoo fa nekk coalition bi nga xam ni Wallu fa la nekk Wallu ko Abdoulaye Wade ko jiite muy Wallu ñi ko war a woteel ak coalition Yewwi bi ñi leen war a woteel ci département bu Tamba ak Goudiri bulletin bu Yewwi bi rek la ñuy jël buñ duggee ci bureau yi daat koy dugal ci enveloppe bi wote ko ngir Yewwi gañe foofu su ko defee Yewwi ak Wallu ñoo fay bokk gañeendoo waaye bu demee ci Koupentoum ak Bakel da ngay gis ni foofu Wallu rek dañ fay jël mbooleem ko aju ci Yewwi ak Wallu bulletin bu son boobu am xobu dugg bi am photo Abdoulaye Wade moom ngay jël kon Tamba Goudiri Yewwi la ñuy jël Yewwi na ngeen bàyyi xel ni bulletin bu weex bi am mbind yu vert yi la ak yu ruus yi am picc bi jéng bi nekk ci tànk bi maanaam chaîne bi kon yéen moom ngeen di jël Koupentoum ak Bakel Wallu mooy bulletin bu son bi am photo Abdoulaye Wade am xobu dugub bi ngeen xàmmee ko région de Diourbel Bambey moo fa nekk Yewwi la ñuy jël waa kon Bambey yéen ñi fay wotee Yewwi ngeen di jël mboolem ci biir yëpp muy bulletin bu weex boobu ngeen jàkkaar lool ba tey am picc bi am mbind yu wert ak yu xonq yi waaye Diourbel ak Mbacké ngeen fàtt nag département bu Mbacké fa la Touba nekk Touba mi ngi ci biir département bu Mbacké kon ñi wotee Touba ci lañ bokk nañ ko bàyyi xel ñi nga xam ni ñooy wotee Diourbel ak Touba yëpp Wallu la ñuy jël mooy bulletin bi am photo Abdoulaye Wade bu son bi su ko defee buñ ko defee woteel nañ ñi bëgg a woteel Ousmane Sonko boobu la ñuy jël ñi bëgg a woteel Abdoulaye Wade boobu la ñuy jël ndax foofu Ousmane Sonko Abdoulaye Wade ñoo fi ànd boo demee nag jël bulletin bu Yewwi bu weex bi nga dem jël ko fii ci Diourbel ak ci Mbacké jàppal ni day wàññi li bulletin bu son bi war a am te bu ko wàññee jàppal ni Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade kenn du ci gañe foofu te bu boobaa kon Macky Sall moo koy gañe te kon boobaa yow daa mel ni Macky Sall nga jàppale kon bu ngeen bëggee ñoom ñaar ñëpp ñu gañeendoo ko da ngeen di jël benn bulletin bi mooy bu son bi photo Abdoulaye Wade nekk ngeen dugal ko su ko defee ñoom ñaar ñëpp bokk nañ ko gañee ndax foofu ñoo fi ànd kon région de Diourbel noonu lay demee Bambey bu weex bi am picc bi la ñuy jël Diourbel ak Mbacké fa la Touba nekk même waa Touba ak Mbacké mooy département Mbacké bi yëpp bu son bi la ñuy jël am xobu dugub bi ñu dem ci Matam région de Matam foofu am na Kanel wax nañ leen ko am Ranérou ak Matam léegi ñi nga xam ni nag ñoo war a wotee Kanel dañuy jël bulletin bu Wallu mooy bu son bi am xob dugub bi am photo Abdoulaye Wade ñi nekk Kanel mboolem ñi fa ànd ak Yewwi ak ñi fa ànd ak Wallu ñëpp bulletin boobu la ñuy jël waaye bu demee Ranérou ak Matam bulletin bu weex bi am picc bi la ñuy jël mboolem ku fa ànd ak Abdoulaye Wade ak ku fa ànd ak Ousmane Sonko yëpp maanaam ñi nekk ci Yewwi ak ñi nekk ci Wallu ñoom ñëpp bulletin bu weex bi am picc bi la ñuy jël foofu ci Ranérou ak Matam kon loolu mooy intercoalition Yewwi ak Wallu bi nga xamee ni am na ci seen diggante
muy alliance stratégique boo xamee ni pour imposer Macky Sall cohabitation ci assemblée nationale ngir mu bañ fee nekk di buur di bum mi kon mbokk yi seen jàngatu campagne ci leeral ndaka la ñuy wotee ci département yi jàpp naa ni andi nañ raison yëpp waaye nag dinañ continuer di dawal campagne bi waaye di continuer di indi yeneen vidéo di gën a leeral incha allah kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf